bismillah waaye taalibe yi moom mbaa duñ jeex ñu ngi dee rek tribune yéene kaay ne musiba mbaa ba ku may kon jeexagul de dama ne la gis nga taalibe bi la Abibou Camara waaw autopsie ba daal di dee dëggal ne kon dañ koo dóor bam dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bos sobli ne dëgg la dama ne jàngalekatu alxuraan bi la di Abdoulatif Cissé waaw jàppale ne nag wàllum autopsie boobee daal dina koy sàng parce que taalibe bi ci boppam kon dañu koo dóor te digg bopp laa lay wax ni ba mu xar la ilaha illallah te bu ñu sukkandikoo ca docteur ba day waaw dóor yi nga xam ne kon maanaam ñoom leen dóor naka mu mi la ca bopp day moo ko yóbbu tribune yéene kaay ne te gis nga waa kër docteur waaw daal dina ñuy dëggal ne kon gone gi nga xam ne am na fukki at ak ñett day moom taalibe ba te ñu koo dóor ba mu daal di kon faatu laa la wax déete ca boppam nag moo desoon kon ca biir yaram baax hémorragie interne la waaw te jamono jooje boog suba bi li nee na am na ñett ci ay nappkat yoo xam ne ci daanu suma jun gi la daal dina ñuy réer de mar di tali la ilaha illallah te moo ni seen gaal ga day gis nañu ko seen matériel ba gis nañu ko waaye nappkat ya de nee nañu may daal di réer kenn gisu leen yéene kaay gi ne suma jun kay waaw daal dina ñuy tiit nag ci njàqare diis nañu ko nekk laa la wax léegi ko yéene kaay ne coowal ci jag ba day ci mbirum visa yi waaw mais mbir mi doy na war de parce que ba fii ñuy adooni la amul kenn koo xam ne moo ca loru le amul kenn koo xam ne tamit maanaam moo ca plainte dama ne la benn partie civile laa lay wax ni signalé wul waa léegi kon gendarmerie moom nan la def nag ba am foo même ambassade u Italie bi ñuy wax ne kon moo ca loru le day waaw mës ta gis ay faux document laa la wax waa kon bii jag moom lu tax ñu jàpp ko looloo jëna laaj te jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na président Macky Sall day mag noonu teg na kon xeer bu njëkk ba pose première pierre stade du Sénégal ca Diamniadio waaw président Macky Sall ci boppam nee na gis nga këf kii lu méngoon jamono la maa la ko wax de li FIFA laaj la ñuy tabax ci une infrastructure moderne aux normes de la FIFA ay la ilallah Sall ngaari la tooro yéene kaa gi ne président Macky Sall daal la mbëgg waaw mooy fii ak ñeenti at ñu organiser laa lay wax nii Coupe d'Afrique des Nations daa jot de Matar Ba ci bag suba bi li waaw nee na ñun daal amuñu dara lu ñuy ñee Stade de France dëgg la kii noo poku grand place Stade ak Moscou la ñuy indil fii ci Diamniadio lu tolloo téeméer ak juróom fukk ci ay milliards lañ ca def juróom fukki junni ci ay place ay loge présidentielle ak VIP te nag lu tolloo fukki weer ak juróom ñaar la santé bi am fexe leen ba mu ko wees enquête yéene kaay ne Macky Sall day moom fi mu nekk nii la muy sàkk mooy ay médaille la bëgg de Jeux olympiques yi daal ay médaille la bëgg de Dakar Times yaakaaruma ko de mardi parce que ñi nga xam ne nag ñoom lañ dénkoon wàllum organisation boobee xel dalul sa ñoom waaw te nag jàpp leen ne day gis nga wàllum Jeux olympiques de la jeunesse yi la bii nag mooy bu njëkk ñu indi ko ci diwaanu Afrique 1896 ba ko Pierre de Coubertin yëkkatee ak léegi nii la ana booba Diagne Ndiaye Seydina Diagne Beydi Agne ak Ibrahima War grand place jàpp leen ne nag lu tolloon ñaari téeméer ci ay car waata ngee googe mobilisé nañ ko démb dëgg la laas dama ne république bi ci boppam kon la ñu mobilisé démb laa la wax sabaru ko day moo ëppoon farata ga de folklore agogo Ousmane Sonko day waaw ne dara théâtre rek seen wàllu yorin mutu ay gilée naan gouvernance sobre Ousmane Sonko ne man day li président Macky Sall kon wax ne kenn dootu fi jëndati ay oto waaw sakkane ñeng patiti patata yow ma ca dara ba dara booloo jeex laa la wax déet waay lii dal Pastef fi Ousmane Sonko ne maa ko wax sénégalais ci boppam kon damm nañu tay nañu ci wàllum dafale théâtre am lu leen naqari lool ci ay dogalu président yoo xam ne du mujj fenn amul suivi te loolee dara waralu ko lu dul ay marché yu neex yaa ma neex yoo xam ne ay jegeñaaleem ay xaritam ay collaborateur am rek ñooy gañe ay marché yu neex a neex moo tax soow li du mujj fenn nag laa la wax Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay ne te gis nga bi ma nekkee fonctionnaire waaw xam nga lan moo ma gënoon a métti li ma gënoon a choqué mooy mobilier de bureau yi table yeeg siège yeeg armoire yeeg ñeng patiti patata yi nekk ci biir bureau yi waaw mais niñ ko doon changé moo gaaw bureau yi du màgget sax ñu indi yeneen way samba yaakaaralu askan wi yéene kaa gi ne jëleel jamonooy Abdou Diouf nag laa la wax ba ci Macky Sall mi lée waaw ay diggée rek ay diggée yoo xam ne duñ ca def dara ba dara booloo jeex laa la wax géeju diggée un océan de promesse non tenu sur saane xam nga nguuru dóor naxaate ka pire un régime de trompeur mardi tali la ilaha illallah waaw Macky Sall daal xoolal ma diggéey démbam yë ak taxawaayu tey ci lu jëm ci wàllu yorin gu sell ànd ak sakanal gi la gestion sobre et vertueuse ba fan la mujjee Macky Sall moo na ci yoon def lu ne wéngi te dara du la ca fekk jeex na ci mim réew impunité tey la fi gën a dëju laa la wax direct news en tout cas Mamour Diallo Ousmane Sonko day 94 milliards yi waaw askan wi ci boppam ñu ngi déglu procureur de la République ak doyen des juges dama ne la sénégalais fi mu nekk nii liñ bëgg daal mooy mu leer li leer ba leer 24 heures yéene kaay nee na Sénégal daal xam naa ne daal am na ay problème Sénégal daal problème mu kese la dama ne la xoolal ma Guy Marius Sagna mi la ñu denc ci kaso bi waaw ñoom waa APR ci boppam ña ngay tamante dëmm ña nga xam ne nee na ñu ñooy comploté ñu ngi leen di togal maire Ndakaaru Ndiaye Gueye Diop la ñu ne dañ koy fal xawma la waaw lu tolloo junni ak juróomi téeméer ci ay njaboot yoo xam ne day nelawatuñ ba yandoor ndax train express régional bi sànq
na leen plainte rek parce que Afrique si ci boppam waxula askan wi dëgg xale yi ñu ngi leen di rey nit ñee ngi dee accident yaa ngi mel ni tulleeg male wala ñàngale mi le wala yor géram gi mi ngi sukuraat laa la wax réew mi daal boo bëggee dégg dëgg doxul miti na le pays va mal doxul li doxul kay le quotidien yéene kaay nee na mooy dialogue politique ba dee jubawuñu fenn nag laa la wax désaccord total sur quotidien ne la leen boolee nag mooy arrêté maître Ousmane Ngom ba jubawuñ ca de xool ak article code électoral bi la jubawuñ ca léegi ko yéene kaay ne dialogue politique ba kay tarxiis na ci guuta na dëggantaan njaay dama ne la defante moo fa amoon démb laa la wax xulooy tar ak blocage boo xam ni ñëpp ko seetlu Benoît Sambou waaw ne jarul ñuy berti dara ci yenn question laa la wax dégg nga de moo tax it ñenn ci opposition bi mel ni Déthié Fall waaw yekk nañ ko moom Benoît Sambou moom ak maître Ousmane Seye lu mel ni xeme réew mi ko yéene Ousmane Ngom kay lañ war a arrêté dañ ko ci anam waaw dañ ko war a dëj ci anam parce que maître Ousmane Ngom ma ngay défendre nag arrêté bi nga xam ni kon moom lañ ko tuddee la dama ne la dialogue politique yi ci la jëm dëgg daan waaw le quotidien yéene kaay ne fal nag maire bu Ndakaaru Ndiaye jël wala statut spécial ci Dakar waaw ba ca xoo am na fa de ba ca xoo biir li jaaxal nit ñi nag mooy Aminata Mbengue Ndiaye li ko gars yi di attaqué mu ne pataaral alelo waaw nee na en tout cas daal dañu xalaataat balaa ñoo jël dogal boobu di fal maire Dakar dëkk la dañ ca xalaataat ci kii da koy xalaatee guddiñ tol nii la ne la watul bay àndoor waaw exclusif yéene kaay nee na benn maire APR la nekk ca Géejawaay waaw jabaram sànk na ko de maar day taal dama ne jabar ji weer na ko ndax monsieur le maire day ay message yu salte la doon yónnante sorom de maar day taal la ilaha illallah daanaka porno la doon def de moom monsieur le maire waaw dama ne la ab maire boo ko APR nekk ca Géejawaay gée la ilaha illallah jabar ja daal la jël audio jël message écrit yëpp daal di jéebaane kon kër ja allahu akbar la ilaha illallah message yi dée ngi nii ci biir journal bi ndaw saa nga naan waa dooma wuyu nag bébé monsieur le maire nga naan xaaral ba suba fajar ma yónnee lu ko wari jox ma tur beeg numéro bi ndaw saa nga naan def ko sama tur monsieur le maire nga naan yónnee ma ay vidéo yu kii wala nga ñëw ñu def ay appel vidéo man dong nga nekk bureau yeneen message yi moom ñemeewu ma koo liir allahu akbar kay sama koñ foofu daal lalul ne di xewee waaye ñoom meeru Géejawaay yooyu yëpp ak seen patron ak lu Géejawaay nekk la ville de l'année pétrole bi moom duñ ko mës a fàtte moom parce que suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën na la tëjal